asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji tax ñuy jéem di nab-nabi sama benn mbokk moo xam ni mi defe naa ne su ma tuddoon turam ñu bare danañ ko xam mu nekk ci YouTube moom tam di jéem a taxawal diine ji di ko def sax nu gën fuuf man ni ma koy defee ñuy waxtaan maak moom mu am lu ma ñaxtu ci xolam wax ma ne ma commentaire yi nga xam ni léeg-léeg dañ ko ci wax lu ko ci metti lool ndax njabootam da ci am léeg-léeg ñu ko koy wax mu àgg ba ci ñu koy tëkku di ko téléphoné doo xam sax fu ñu jële sa téléphone ñiy jaar ci yeneeni bunt yi ñu mën a jaar pour jot ko ñenn ñi nag di commenter di la waxal loo xam ne lii daanaka batu mën na caa feey man nag la ma ko wax ba ma waxee ak moom ba pare dafa ne ma lii nga ma tontu de danga ko war a def vidéo ndax sama yeneen mbokki waaraatekat yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo yeeg télévision yeeg internet ñu bokk ko dégg ñun ñëpp ndax mu feddali suñu laxasaay man de wax dëgg yàlla sax tolloo maag daraja di jàngal ay waaraatekat wala di leen xamal ban comportement la ñu war a am ginnaaw bi ñu tànnee ne dañoo bëgg a def lii muy seen yitte waxoon na ma ne da ciy dem police ndax am na moom mbokkam moo xam ne mi xëy na mën na ko caa doxal man loola dama ko tere ndax nag ab ragal bu ne ca ginnaaw di la fonto di la woon ak ñàkk jom gu mat ndax ñàkk jom mooy sóoru ku la mënul nga bëgg koo may riir moom ndax boo demoon ak moom ci yoon ak yëf ngeen di yéeg ak a wàcc loola da koy may daraja moom li am daal ba jeex mooy na nga foog te waaj bul maye dara ndax nag réew mi de ñi ñu fi demoon seen kër gaañ leen wala ñu faat leen ba fii ñu toll ñu ngi ci niil kon li am solo daal mooy danga nekk ci benn mission boo xam ne bii mën ngaa waat ne mooy mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mission yi sahabatul kiram mooy mission yi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo taxawoon ñii ci mbind ñii ci wax ñii ci ay jëf ngir dekkal lislaam taxawal yëkkati drapeau bi ci kaw kon nag waruloo mën a xaar nag di ci dégg nag jàmm rek foo toll ndax ñooñe lañ ca jànkonteel yow doo jànkonte ak asaka ji ba ci mag ñi nga xam ne ñii ci jamono jii ñu tollool xaw ñoo jiitu tuuti xaadimu rasul ak alaaji malik ak seeni yeneeni nawle dégg nañu lu ne daj nañu lu ne xaadimu rasul diiru fa mu tàmbalee jëflanteeg nasaraan yi ba ni muy dem di wuyu ji boroomam rafiul ala musta jóg ci loxoy noonam yooyu déportation Gabon déportation Mauritanie déportation ba mujj ñu ne ko résidence surveillée kon loolu ñun dalaguñu ci li am solo daal mooy ñun ak man ak moom ak ñeneen ñi ñu añu ko bokk man jàpp ma ne am nañu ay noon ñi nga xam ne ñooy commenté di wax lu xajam duñu ay noon wala boog ñoom ñoo ñu jàppe ay noon waaye duñu ay noon ndax noon yaakaar naa ne boo ko doon rendi sax dinga ko rendi bu gaaw mu bañ a metti waxuma laak nag ngay seq ak moom loo xam ne lii ci sa bakkan rek nga ko teg man daal ki ma jàpp ne man mooy sama noon su noon di am mooy ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon ne mooy noonam mooy koo xam ne kii dafa weddi ne lislaam warut a taxaw di yàq lii tax lislaam di suuxatu kooku daal moom wax dëgg yàlla mënuma koo jàppe lu dul samab noon man mënuma bañ a objectif kon loolu laay sant képp koo xam ne kii da ngay waare di jàngale di yeete objectif mooy lan na nga fexe ba li ngay wax yàlla rek tax
comme ni ma ko doon waxee keroog bul ci fay bor bul ci leble bu ko defee nag yi nga xam ni moom ngay dégg nga jàpp ne yonent bi dégg na lu ko gën a metti shaa'irun majnunun saaxirun kaahinun lu ne dégg na ko yontu yàlla Moussa alayhi salaam noonu yontu yàlla Isa kazalika ñëpp ñi nga yàlla mës a yónni jànkonte nañu ngir yëkkati kalimatullahi ca kaw loo xam ne lii ñun duñu jànkonteeg asaka ji ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy commenté di wax lu xajam wala ñu dégg lu leen metti mu jaral leen di jóg di dóoranteeg nit ñee ka xaañante ñoom nañu mere kay ñi nga xam ne ñii ñoom lañu ñoo leen tax di xeex ndax nag boo àndee nit koo xam ni kii moom du jóg ci di def jëye ko di ko wax yow kooku nga war a mere ndax moom bés bu ne dugal la ci gémmiñu kuy dem kon nag li fi nekk mooy lan li nga xam ni moom laa wax sama mbokk moomu bul bañ ku la xas bul bañ ku la ŋàññ bul bañ ku la dëkkal ci néegi bon ndax loolu dal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal sahabatul kiram ba ci mujjantal mag ñu mujj ñii dégg nañu lu ne amul lu xaadimu rasul déggul suñuy nopp sax la ñuy wax kon te nag nit du zéro faute yàlla bindul benn mbindeef ci kaw suuf ba aadama sosoo ak léegi koo xam ne zéro faute nga amul kon li am solo mooy comme kenn nekkul loolu tubaab di wax blanc comme neige li wérte wóor mooy ki lay waxal da ngay jàpp ne yow xamal nga ko lu ni toll léeg-léeg da ngay àgg sax ci xam kii commenté kan la danga koy xam nga xam ni moom moomu mën nga koo wax loo xam ne lii mooy gën a garaaw inondation yi ci Dakar moo koy gën a garaaw fuuf ndax nag wala fi nee ñu fu jàmm yendu maga fa xam lu mu waxut waaye koo xam ni kii yow tolloo moom ay at sa doom lay tollool wala sa sët tolloowu leen ab yar bokku leen ni ngeen juddoo bokku leen ni ngeen yaroo ñu ne déete waaye yow sa digganteeg moom am rempart yu ci taxaw moom amul rempart moo tax mu lay wax loolu mu lay wax di commenté wala te yow da nga am rempart ndax ndeyam wala baayam wala mbokkam wala ab jege ñaaleem boo xam ni mënoo koo jéggi yow di dem ci kooka di ca def ci lu xajam kon li am solo mooy ñaan yàlla moom mu bañ ñoo nattoo ñuy màmm bay dem ñun di tolloog moom daraja di wax wala ñuy feeñal loo xam ne moom bu ko xamoon dem xaru ji bu ko xamoon xaru ji ndax nag noppam ak boroom xam nga ay nit ñoo xam ne ñi dañuy def la gaa yi loot yee doon wax innahum unaasun yatataharuun di la bëgg a tilimal ak di la bëgg loolu moom ku mu naqari ba tax nga noppi wala nga daw mooy mission bi nga xam ne moom nga ŋànk xamuloo ko woon man daal lenn rek moo ma mën a metti man mooy moom tey jii ku mel na moom déggoon ci man mii bokk ak moom xeex bi lu ko naqari wala man ma dégg ci sama benn mbokk moo xam ne mii lislaam a ko tax a jóg mu am njuumte goo xam ne gii nangu koo defar ba ma àgg ci wër koo defar man loolu rek may mën a metti sama mbokk mu ma bokkal moom xeex bi mu wax wala mu wone loo xam ne lii loola moom day yàq ca yëgu ko wala yëg na ko waaye bëgg koo corriger ba man may jóg di ca wax loolu rek ma mën a metti waaye lu dul loolu mënuma metti li ma ko wax it nag système bi nga xam ne moo gën a simple mooy ñu mel noonu da nga leen di bloquer ba pare supprimer seen message seen commentaire continuer sa yoon yàlla day àtte te amul loo xam ne lii suñu borom du ko àtte ci diiru ñett juróom wala juróom-ñaari at amul mais nit ki nag bu fekkee da ngaa féeteeg yàlla faaw nga bàyyeeg yàlla boo tàmbalee di fajal sa bopp yàlla da cay rocc ci loxoom li am daal mooy bul nangu nag ku jaar sa kaw bu amee kuy fanaani ca armeel ya bu muy yow fexeel ba bul nangu ku la gaañ bul nangu ku gaañ sa njaboot bul nangu ku la faat bul nangu ku faat sa njaboot loolu moom bu amee kuy dem nay keneen bu muy yow loolu fulla la laaj ndax nag looloo taxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam takk ay xare la taxoon mu takk xare mooy lii may digle ndax ba mu demee ba xam ni moom bu toogee di yàccaaral ñu rey ko rey ay saxaabaam dafa jóg jaayante lu mu am jël
loolu nag moom moo war a doon suñu taxawaay ci mbir mi bu ko defee daal mbokk yi ñu dolli lii ci waxtaan bi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.